tey sa teewaay moom kenn du la ko laaj ku ne xam na ne Alioune Seye Guédiawaye tey ana lan nga koy dénk mu ñàkk waajur. waaw yal na ko yàlla may xolu muñ rek. moom gën a bees la moom. moo fi am rek daa gën a métti la waaw di ko ñaanal yàlla may ko xolu muñ ak njaboot ak famille bi yëpp yàlla yërëm suñu waajur bi yàlla xaare ko àjjana parce que loolu la fi dese. te loolu lañ ko fi dese aussi fa mu nekk gën a ko fu mu jógee di ñaanal ñu Alioune Seye yëpp ñu bañ koo fàtte di ñaanal waaw ndax loolu rek a ci am solo waaw papa moom papa la rek amul lu ko dàq amul lu ko gën a neex kon boo ko ñàkkee nag bokk na ci li nga xamante ni moom duñ ko gis waaw te duñ ko yëg waaye yàlla ñu yàlla may xolum ñi rek. moment bi nga toll ci waajtaay ñàkk waajur en tant que mbër nan la koy def. non du dara du dara waajur bi mooy métti rek waaye laa mu ñëw mën na ko gérer incha allah loolu la rek loolu dara parce que c'est la vie waaw àdduna nii la rek da nga koy yàlla lay neex ci mu koy jël nag moo xam ci lim lay fekk waaw loolu moom ala kulli aali dañ koy sant yàlla mais nag gëm naa ni famille lañ boo xamante ni famille bu gëm yàlla lañ te seen suñu waajur bi gaañu aussi tamit ku ne xam na ko ci diine tey njabootam yëpp yar na leen ci diine yar na leen ci lislaam am nañu yar am nañ teggi boo doon xoolee xam carrément am nañu yar am nañ teggi kon yaakaar naa ne yooyu bu amee rek day jël lépp delloo ko ci loxo yàlla suñu borom. ñu gis làmb ñëpp teew diggante Alioune Seye ak làmb ñëpp benn lañu c'est la famille muy promoteur bi mbër bi amateur bi ménagère bi supporter yëpp tey gis nga fi ko nekk kon yaakaar naa ne ñun lii rek la ñu am bu dee làmb nag dañuy làmb ba mu métti wala ba mu neex mais bu weesoo làmb nag lii ñun ñoo ko bokk nakaar la boo xam ne kenn yéenoo ko sa morom ana keneen nag keneen jël moom comme nee na. mu jël combat. yu wax ko si ñaax waay loolu lay def ci mbër yaakaar naa loolu non xam nga tey lii moo ñu fi dajale tey te wax ci lii def naa moo ëpp solo quant à domaine de lamb ji moom après moom incha allah moom dina ko am na kilifaam am na ay isaafam waaw mais nag li fi nekk rek mooy ñaanal suñu waajur bi comme ni nga ko waxee rek yàlla ko yàlla yërëm xaare ko àjjana ndax tey moom du waxtaanu bi si lamb waxtaanu bi si lamb mais njabootu lamb moom dañoo daje ngeen bëri lii lan def si yéen ndax tey boo xamul ñun Guédiawaye mbëri Guédiawaye ak supporter Guédiawaye jàppoon bëggoon nañu tey jii bu fekkoon tey ndaje bi daf ñu fi fekk célibataire bi am jabar du dëgg waaw mais yàlla ak dogalam jaam ak pexe galas léegi nag sabab lu rek lañ mën yàlla moo jël ñu tey lii moo ñu fi dajale muñ ci dara dañuy jël lépp rek delloo ko ci loxo yàlla suñu borom mais bu dee suñu soobee jàmm moo ñu fi dajale ñu kafree xam nga ambiance lu bëri nag bisu dëgg di bisu fen tey fekk moo ñu boole tey am na ñoo xam ne ay adversaire am si làmb bu ñëw bëri nañu bu pare ñu bàyyi seen dafay ñëw kon yéen supporter di leen topp ban kàddu nga leen wax waaw di ko rafetlu rek parce que ñun mooy li may wax ñëpp benn lañu xam nga làmb moom bu jotee rek tension day kenn ku ci nekk ak sa xalaat kenn ku ci nekk rek sa pression fu may féete am na ñu am dal am na ñu am xel am na ñoom du ñu xalaatee xel mais nag yu mel nii tey da ngay gis ñëpp dañuy jël lépp gas wala nekk benn tey kenn ku ci nekk boo làmbee xolam day mel ni tey wàññi nañ ko moo gën wàññi kon yaakaar naa daal ñu koy ñaanal rek yàlla yërëm ko xaare ko àjjana saraxam yàlla yaatal ko ci seen jërëjëf Sam.